tudd Ibrahima ka man baykat la baykat soble baykat soble ak pomme de terre carotte tomate yep waaw lima bay ni fi ni 1 hectare la ben employé la jël nak ñu ñaar ño def li dafa na première campagne amunañ produit amunañ ki production bu baax mom rendement bi mom nekkon 45 tonnes réalisation mo xawona dess ndax bobu marché dafa teju mu tomber covid 19 bi mu xaw ci jouer da bo pour bana bané meuna ñew nga jaay nga jokk ak ñom tam xawna nek jaf mais heureusement fekk man amone defona ay démarches ci côté commercialisation demone dafa étude du marché Touba Kaolack amone ay commerçants ñu jokk la won lool mo ñu may mo taxaw ñu xaw soulager touti man dama bokko ci ñi mbokkon gal dem ba démé nek mo souffrir ala ci ala bi lol daj fi lu metti lol yakam xaliss bu bari fi defa temps bu bari mais bama fa nekké lu yag ma xamné man ci lima nek ni du deug ma dem retourner sama rew bama ñëwé limu jëk def moy waxtaan ak sama bop limu jëk def moy waxtaan sama bop ma xamné man amna mission ba am war na ko servir sama gox avant dara parce nit ko nek missionnaire ci aduna ci la tok xamne sama liggey bi legui lima wara def moy joxat ko geudum jokk geudum yakana mako joxal geudum bi war normalement dina ci meuna réussir sama collaboration ak Ose Entreprendre mom deugal njeriñ kessel la parce que bama collaborer ak ñom ba legui ñu dañ ma gëna motiver pour ma gëna tok fi ci côté formation yek ak set bi lay set toujours sax yow dalay gëna motiver ñi ñu lay top ne liñ lay waxon ñu lay accompagner ba légui surtout accompagner côté accompagnement bi bañu mëna joté ci financement ci temps bi nga xamné moy temps bu baax bi aussi yaana buñu ko défé rek ñu bari mëna ñu tok fi tek fi aussi waaw ndax man mom fimu ni gëm na ko